mbokki jullit yi mbokki taalibe bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. xanaa di leen nuyu rek kenn ku nekk ci turam ak ci santam di leen jaajëfal ci liggéey bi nga xam ni moom la ñu bokk muy ndogoy Cheikh Ibrahima Kane yi nga xam ni moom kenn du moom wax dëgg yàlla dafa baax mu amalan ko at mu jot mu di ko def di ko amal ànd ko mbokki taalibe mi ku mel ne sëñ Talla Gueye ñoom ñi ay ñoom jibi mbuub ñoom ñi ak lay mbay mbayakaadu ñoom ñi ak mboolem foofu taalibe mi nekk rek ci bitim réew ñoom ñëpp ñu àndandoo ak soppe yi nag ak xarit yi ak dëkkandoo yi ñëpp àndandoo ñëw ci ndogu yi nga xam ni moom la Serigne Ibrahima Kane di defal te it Kane Diallo dafa baax ndax baaxaay gi foo ko takk weesu na ndax daa dégg ndigal bàyyi tere looloo waral nit ñi sopp ko te bëgg ko ba lépp lu mu nekk rek kenn ku nekk yaakamti caa dugal loxoom kon sëñ Ibra ñun mënuñoo wax ci moom ndax xanaa ñu ñaanal ko yàlla guddal aw fanam te wéral ko loolu rek lañ ko mënal mënuluñ ko leneen yàlla na yàlla guddal aw fanam yàlla na yàlla wéral ay cëram ba naal yi nga xam ne moom lay naalal sëriñam bu tëdd bi sëriñ Seexuna sun borom mootale ko ba mat sëkk ndax yéene yi ndog yi nga xam ni moom la bëgg commencement la am waaye amutub yamu ndax yéeneem ñi nga xam ne moom la am ci ndog yi fas ko ci yéene yaakaar naa lañ ci bëgg lépp sëriñ sun borom mayeeku ko ndebu sañan tey jii mbooleem kër gu sant kan muy sañcub siin muy Sile Kane muy Ngaay Mexe muy Mirina Kane muy Daaru Kane muy mboolem fu ahlu kaneen nekk sëñ Ibra Kane bu sañan ndogam di kenn ku ci nekk dina yenn lay sëb cër mu yëkkate la ko jox la ko loola nag dañ ci ànd mbokki julli mbokki taalibe yi ñun ñëpp kenn ku nekk ñu di ko ñaanal suba gum xëyee mu mën a am wér ak gudd fan ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la àndandoo liggéey bi ba lim ko bëgg suñ borom mataleel ko ba mat sëkk kon li ci des dañ koy bàyyi ak sëñ Talla Gueye moo àggale waxtaan wi jërëjëf kon mbokki julli di mi ngi noonu sëñ Talla Gueye bisimilah. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi ziar bokk taalibe yi di leen jox seen wàccuwaay baax a baax a baax di nuyu waa Touba Kane yëpp di ci nuyu ba sëñ Cheikhouna Kane di ko ñaanal gudd fan nga ànd ko wér di nuyu kilifa yi Touba Kane yëpp bu nuyu sëñ Cheikhouna Kane daa mel ni nuyu nañ ñëpp di leen ñaanal bu baax a baax yàlla bàyyi leen suñ kanam ba li nga xam ne nam nañ ko liggéey seen maam suñ borom defal ne ko lu kawe seen jot di ñaanal baax a baax ki nga xamante bi ne moo war a lii mooy Cheikhouna Cheikh Ibrahima Kane di ko ñaanal bu baax a baax gudd fan ko ànd ko wér ndax gudd fanam ak wéram ci maanaam njëriñ la ci ñun ñi nga xam ne bii yàlla boole na ak moom rëccu ñu lu suñu borom noonu boole moom ndax bañ ànd ak moom ba tey ak yokkute leen ci am ak bu kawe goo xam ne bii nii wóote na biñ ko xamagul loolu nag bu la ko suñu borom defee da nga koy xam nga bañ koo fooyee bañ koo caaxaane lépp lu mu nekk nga nekk ca dem ci ba jeex tàkk lépp lu mu nekk fu mu mën di nekk ci Sénégal dañuy bàyyi suñu yitte bàyyi suñu lépp def ci suñu doole def ci suñu alal lim na jàppan rek bu ñu fekk ñu jàpp ko dañ koy bàyyi ak lu mu mën di doon ak lu mu mën di nekk dañ koy bàyyi ñëw teewe bis bi parce que loolu lu ñu fekk ñu da koy def rek bis bi moo ñu ko gën a ñor ndax jëmmam moo ñu ko jaral nit ku nag bu la jaralee lépp lu mu nekk ak lu mu mën di doon dañ koy dem ba jeex ginnaaw loolu la ñu ngi sant ñi nga xam ne bii ni ñoo ngi sant waa Nourou Darayni TV gi nga xam ne bii ni ñoo nekk Touba Kane di leen sant bu baax a baax ndax seen année dañuy bàyyi seen yi te ñoom it ñëw ànd ñun liggéey bi ba képp koo xam ne bii ni ñëwoo fi di nga ko mën a seetaan après comme yaa ngi fi woon loolu tam ñu ngi ne ci jaajëfal bu baax a baax a baax di jaajëwaat ñi nga xam ne bii mooy soppe yi nga xam ne bii ñu ngi ci soppe Cheikh Ibrahima Kane bi ñu gën a jaajëwaat gën a yeesalaat seen liggéey ndax ndog yi koo gis chaque année ni muy développé xam nga ne du hasard baatin na ngi ci biir baatin na kenn du ko fooyee kenn du ko caaxaane képp koo xam ne bii ni daal jaajëwoo ci woon wala ama nga ci yéene jaaj ñu ngi la ciy woo amuluñ ci kenn xaar ma yàlla képp koo xam ne sa am nga ci yéene liggéey ubbi na la bunt yëpp fi nga mën a jaare pour liggéey bari na sëñ aas mi mooy jëwriñu mais dafa bari jël liggéey bi lu ci bari te ko suñu loxo ñu koy doxal ànd nga mbokk taalibe yi lépp loo xam ne nit am na yéen na ko ba ko ci liggéey boo ñëwee ci ndogu lii ku fi ñëw moom di nga xam xanaa wala ku gis image di nga xam ne ñii ne caaxaanu dañuy liggéey lii moom koo gis da xam ne du ay caaxaan ay baati na ngi ci biir sëriñ bi nag day nit koo xamante bii ni mënewul wax daal mais am na loo xamante bii ni jëf ji ak gis gi moo koy leeral am na loo xam du hasard daal du hasard li nuyu baax sëñ Ibrahima Ndiaye mi ci taalibe la bokk jàmbaar la sëñ Thierno ñu ngi koy saar baax. asalaamaaleykum mbokk yi noo ngi leen di nuyoo di leen sant di leen siyaare
di leen ñaanal yàlla defal nu jàmm nun ñëpp di siyaare képp ku sant kan ci dëkk bi noo ngi lay siyaar di leen xamal ni leen nag lii moom kontaante la boo xam ne bii moom suñuy xol sedd na ci guy yi ndax nun dong la sëñ bii dimbali waaw te kenn ku ne xam na ni tey jii yoonu Serigne Touba yi moom maam Cheikh Ibrahima Fall moom ku ne gis na fa ab taxawaayam mu mel ni kon sëñ Ibra yi tamit fii ci Touba kan ku ne gis na taxawaayam mu doon doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall woo xam ni bii képp ku ci nekk fii ci dëkk bi rek teg nga sa bët ci lii muy def nii ndax lii muy def nii daal loo doon na loo xam ne lii moom képp ku ci teg sa bët nun ñi fi yàgg di ànd ak moom xam nga ni lii moom njariñ la tey tamit lépp lu diisan ci Touba kan sëñ bi woyafal na ko tooy waaw ndax ay ñu sant kan doo nga la koy yët te kenn ku ne gis na bool yi moo koy yanul boppam nu di ko yan nun ñi di taalibeem nu man koo yanu moom mu di ko yanal boppam kon dañ ko war a def roy waay te xam ne lii woyof dong nga ko waral noo ngi sant nag ñëpp di leen gërëm xam nga waxin wi moom mën a wax moom sax daa yomb nday tey sama gaay yi li ñu wax sax kenn mënatu cee teg dara waaw noo ngi ñaan yàlla yàggal ko ndax ndaw la waaw ndaw yàlla yàggal ko ci suñ kanam nun ñëpp ba li mu yéenee liggéeyal maamam Cheikh Modou Kane yàlla jàppale ko ci waaw jërëjëf waay noo ngi leen di sant di leen gërëm jërëjëf baax na kon xam naa ñu def noonu ñu ko di santaale waale wàllam jar ñoom Pape Gora Mbaye Ndaw ñoom it dañoo def liggéey bu am solo ndax ñoom tamit ña nga jóge fi nekk Dakar am na ñaari fan yoo xamante ni bii nii suba gu ñu xëyee ci Nihmari Diallo la ñuy nekk di màjjal di dugal kon ñooñu tamit amuñu seen ak fay ak suñ njàmmee menn waaw syndicat ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant waa syndicat bi waa Paku di foncé Rebeuss ñëpp ñoo ngi leen di sant kenn ku ci nekk sa taxawaay gis nañ ko ci ndogali ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jaajëfal ñëpp jaagin jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bismillahi rahmaani rahim ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di jox ñëpp seen i wàccuwaay di nuyu Serigne Cheikhouna Kane nuyu Serigne Fallou Kane xalifal Touba Kane Serigne Ibra Kane ñoo ngi koy ziar bu baax di am mbégte ak kontaante bu baax ci bis bi. ndax lii ñun dundi gulet ndax ñun ku ñu xam-xam ne xam ñu ci Cheikh Ibra ndax bi ñuy ndaw ba léegi ñun ak Cheikh Ibrahima Kane ñu nekk ay tuut tànk nekk ay xale yu ndaw fu mu jëm ànd ak ñun lu muy dugg lu ne ñu ànd ci ak ñun mosuñoo def lenn loo xam ne tey lu nit naa acim la ndax lu ñuy def lu ne rek dañ ko ci sedd di ko ci xool ba tax tey jii bu xewlee fu nu mën a nekk fu ne rek dañ fay jóge ñëw ci bisam bii ndax Cheikh Ibrahima Kane kat nekk na jëmm joo xam ni fii fi Touba Kane nekk na royukaay ci mag ak ci ndaw yëpp bari na ñoo xam ne tey xëy na sori lool moo leen fi ñàkk mën a teewal ku ci mel ni ñoom Modou Kane ñoom Baye ñoom Tafa Mbaye gars yi bari na lool am nañ yéene teew lool ci bis bi waaye xëy na bari na ñoo xam ne moomatul seen bopp te jamono toll foo xam ne rek xaw na doy waar lool ci ndaw yi léegi loolu moo waral ndaw yu bari teewuñu waaye xol yi teew nañ adde yi tamit teew nañ ñuy ñaan yàlla fekke ko déwén bi jaay Seydil wu yoot lim am yéene liggéeyal maamam yu tedd ji ak sëriñam yu baax yu tedd yi yàlla na ko matale ci doole Serigne Cheikhouna Kane bi tax mu di ko def ñooy am mbégte ak kontaante bu baax a baax. Zazata abi mutajana